ñaan ñu yàlla boole dox si yoonu ngëm laa du sëy bi doore bul bàyyi sa nawle gën dama bëgg a waxtaan ak yéen rek tuuti rek ci mbiru jamono ndax yéenay sama njaboot te waajur du ne sàmm la ci njabootam loolu di wax yonantu boo xam ne wax yonantu bu wér la ne kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi mu ne yéen ñëpp sàmm ngeen te sàmm bu ne danañ ko laaj lim doon sàmm borom kër gi sàmm la ci këram moo ko war a gérer lépp lu yàqu mu dindi ko fi lépp lu koy baaxal mu indi ko fi jigéen ji muy soxna si tamit sàmm la ci borom këram lépp loo xam ne borom këram indil na ko muy war a yéwén ci kër gi moo ko war a saytu xool ko lu nekk mu teg ko ci palaasam te tamit xale yi tamit ay sàmm lañ ci seen kër baay li leen seen waajur indil ñu war koo saytu ak seen alalu bàyyi seen kër seen alal jëpp ñoom ñoo ko war a sàmm te ku nekk ci ñun yàlla dina ko laaj lam doon sàmm ma bëgg nag li may wax ngeen déglu ko bu baax tey jamono ñoo toll ci jamono joo xam ne jamono ju naqadi la jamono joo xam ne lépp a ngi ci biir yàqu-yàqu tàng bi nit ñaa ngi fen ci biti nit ñaa ngi sàcc nit ñaa ngi dorogewu ñii a ngi violé ñii a ngi rey nit ñi loolu nag laa leen bëgg a bàyyi loo xel ngeen bàyyi ci seen xel su ko defee ngeen gën a mettre en force ngeen gën a góorgóorlu gën a jàpp seen bopp gën a góorgóorlu rawatina ci seen njàng bi ndax jamono ji ñu toll nii jamonoy xam-xam la jamonoy fees la ci xam-xam jàng li fi nekk yëpp gis ngeen scientifique yi nu ñu koy découvrir nu ñu koy indee loolu mooy jamono ñoo toll ci jamono yoo xam ne ku jàngul rek bokkoo ma bëgg na ngeen góorgóorlu ci seen njàng bi franco arabe ngeen nekk français ak arabe bi 50-50 ngeen fexe doon ay membre yoo xam ne ëllëg bu ngeen doonee ay médecin wala ngeen doon ay ingénieur wala ngeen doon dem ba doon président bu ngeen liggéeyee ba heure julli jot ngeen na ko fu ñëpp dem taxaw sa jumaa ja dem jiite loolu mooy objectif seen njàng yi ngeen di jàng ma bëgg na ngeen bàyyi sa xel bu baax ngeen wekk seeni waajur tarbiyu leen fonk si képp ku leen mag bàyyi rek ngeen wormaal ko jox ko cëru bàyyi képp ku leen suufe ci ay at ngeen yërëm ko te yéen jigéen ñi tamit yéen yaay ngeen dimbali seeni doom ndax doom yi seen baax mu ngi si yéen bu ngeen liggéeyee seen doom yi rek seen doom yi bu ñu màggee rek dañuy am dund gu libre dund gu neex dund goo xam ne du am benn coono loolu xissa bi ma ciy nettali rek mooy xissa benn découverte koo xam ne moom la ñuy wax Christophe Colomb ki nga xam ne jàng ngeen ko ci histoire moom moo découvrir Amérique li ko may mooy yaayam ak baayam ñoo ko may bés dafa am benn waaye yoo xam ne dafa demoon seeti ko seen kër boobu mu ngi doon xale di yem ni comme naa Ousmane ji rek toog léegi waa ji ñëw fekk yaayu Christophe Colomb dugal tànk baayu Christophe Colomb yi ci paan di ko raxas léegi mu ne xale bii de bu màggee ay tànkam dina joggi àdduna bi yëpp boobu màggee tànkam joggi la réew yëpp ba dem découvrir loolu ko may waajur yaayam kon na ngeen góorgóorlu liggéeyal seen i doom bu ngeen liggéeyee seen doom seen doom yi dañuy dund gu neex ma bëgg ngeen góorgóorlu lool wet bépp mag yërëm ay seen i ndaw ma def dara waaw xanaa kay ñu yokk leen a ñaanal. ko sama yaay waxee ak sama papa rek di jégalu si kàddu bu baax maa ngi jégalu si li nga toog si kaw ma toog si kaw si suuf laa waroon toog di rafetlu li nga wax bu baax soo ndax yow kilifa ma nga kilifa soo waxee da nga war a wax soo wax da nga war a wax ndax ku mel ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak màggaayam teewu na dara oo ay saxaabam dina laay biir dina wax si àdduna kon nag di rafetlu sa kàddu bu baax ñaan yàlla nga yàgg fi bu baax di jéego si kàddu. di sant yàlla bu baax pour ñu may waajur yu mel ni yéen ndax man neen ay waajur li nga wax si mbedd bi yëpp dégg nañ ko ndax ñu ngi koy dégg si journal yi jërëtul ñuy jéggaani jëm si biti dafa wuti waykaay
ndax wutal na ne yaay dina tooy taay bu soobee yàlla li ñu sant rek loolu la ñuy def. ngeen gën a góorgóorlu ñaax la ak i ay fàttali yoo xam ne yaakaar naa ne dina leen gën a poursuivre ngeen gën a góorgóorlu dina leen jëriñ ci seen àdduna loolu daal laa amoon loolu daal moom ngeen di ci biir waaw baax na ak ak waa maa ngi waaye naka la nag waaye nawet bi lépp jàmm pour bàyyi nga ma dégg leen waaye bàyyi mu la sax gaaw a xel na dama boobu léegi ba ñëwee ba léegi gaan benn yoon nga fi ñëw rek temps yi moom dugg yi instant yi dama ko ne laa ne woon lijjanti waaw noonu la ak yóbbante ak yóbbante yooyu billaay da ngay sonn quoi billaay sinon nag naka nga fi du jàmm waaye kuul nii waaye yaa ngi sa brade ba léegi waaye gis nga de booy wala sax yaa ngi sonal maire bi de saa yoo xëy ne ko jox ma benn 100 francs nii rek nga kulo jënd caay xam nga rek waaye dugg si dëkk bi ut liggéey waaye bàyyi ma toog rek xaar yàlla gayen kii bi moom yëmbar yëpp jëmbare da ngay waaru quoi mais booy tey na moom dama laa soxla woon sérieusement parce que booy mbuli woon ne bi ma jógee Amérique ak léegi yàggul mais dama bëggoon sama alal yëpp ma indi ko fii investir parce que bëgguma bokk si ñoo xam ne dañuy dem bitim réew liggéey ba pare toog foofu investir ko après sa réew du si am benn doo am benn njëriñ daal dama bëgg a bokk si ñoo xam ne da ngay ñëw sa réew investir si loolu taxoon ma bëggoon balaa dara di xew balaa may ibbi magasin yooyu yëpp mu ut soxna booy soxna soo xam ne danañ ko yar islam boo xam ne daal dina mën a jàppale soxna su baax bu jullite boo xam ne dina mën a jàppale sama liggéey macha allah daal soxna yooyu laa bëgg moo taxoon man naa ñëw waxtaan si ak yow. waaw dégg naa bu baax li nga wax dëgg fi yàlla li nga wax moom rafetlu naa ko bu baax a baax gannaaw da nga bëgg ñëw fii toog fii Sénégal investir wax dëgg fi yàlla loolu lu may rafetlu la parce que réew mi di Sénégal suñu réew la te ñun ñoo ko mën a defar dëgg la fee dañ faa dem rek pour uti suñu amee dañoo war a dellu si fi ñu jugee fii nag moom fii lañ dëkk bépp teraanga bu ñu am tamit dañoo war a xam ne fii lañ ko war a def ndax fii la suñuy waajur nekk fii la suñuy rakk nekk fii la suñuy nijaay nekk fii la suñuy lépp suñu lépp fii la nekk waaw jabar ji nga wax tamit wax dëgg fi yàlla koñ bi fii am na kër bu ñuy wax am na benn paa bu nekk wax dëgg fi yàlla gis naa doom xaw naa mii teg moom mu ngi tudd Fatou xale bu am diine la xale bu am yar la xam naa seen kër bu baax ndax papam ak sama papa ñun dañuy chaque jour ñooy ànd jàkka ja xamante nañ waaw ñoo am diine liñ daal kooku moom boo ko demoon wax dëgg fi yàlla nga am jabar bu baax waaw baax na léegi après man dama am fu ma war a dem ni xam ak kon ne ko war a jël après su ma ñëwee incha allah naa jaase gaale ngoon ay 7 heures jàmbal la bi rek mën naan def ma temps moom temps daa amul quoi seen dëkk bi tàng na fii rek maa ngi ñàkk tàng jërëjëf temps yi moom tàng salaamaaleykum ça va naka yaa ngi si jàmm waaye maa ngi sant bu baax kay ça va mooy yegg si bismillah waaw ça va Fadou nu nga waaw maa la doon maa ngi nii rek waaw Fadou kii ngay gis nii maa ngi lay nuyu sama xarit la waaw dafa génnoon. tey moom dañoo ñëwoon rek uniquement pour yow ndax yow yaa ngi ci taxaw bi moo xam ne soxna te wax dëgg yàlla gannaaw sama xarit la bu doon damay xool rek mais bu doon man la man tamit su ma ko waxee ma jox ko bon gis naa ne yow sa papa ko am diine la te yar na la yow tamit yar nañ la yarul islam moo taxoon ma ñëw fii pour may indi ko si kër gi pour yéen ñaar ngeen gisante loolu moo nekkoon suñu tànk te ñun tamit wax dëgg yàlla caaxaan taxu ñoo jóg waaw moom dafa moom soxna moo ko tax a jóg te man tamit xam nga boo ma xamee rek xam nga ni moom damay def say caaxaan moo tax tey ñu ñëw pour waxtaan si seeg yow léegi dama koy bàyyi moom mu Fatou comme ni ko sama xarit bi waxee ji bañ nekkee xale ba léegi ñooy ànd
dëgg la amoon na temps man ma nekkoon ci àll di kër yi bàyyi ko fi mais yàlla def na boo ñëwaatee tamit ma fekk ko si jàmm alhamdulilah ma ñëw tamit takk soxna jot ma gisoon ko waxtaan ak moom mu xamal ma ni gis na benn soxna su baax. waxtaan caaxaan taxuñu faa ñëw te tamit daray caaxaan taxu maa jóg soo ko waxee tamit ba mu ñëwee fii wax dëgg na yàlla qualité yi moo waxoon avant ba ma ñëwee gis naa ko si moo taxoon ñu ñëw pour bëgg laa def soxna si kàttanu yàlla te am na yaakaar ni du ma dugal si lu bon malgré xamuma la mais ji bi sama xarit wóolu naa ko lool ba tànn comme ma tànn rek tànnoon naa ko te am naa yaakaar tamit ne qualité yi mu waxoon ba ñëwee am na yenn yu ñu si gis moo taxoon man tamit doyloo naa la comme moom la doyloo loolu rek moo nekkoon suñu tànk fu la ak fayda. li ngeen wax yëpp dégg naa ko rafetlu naa ko bu baax itam Djiby mi confiance bi nga am ci moom man tamit moom laa am ci moom donte sax aw ma habitude di fréquenter ay góor mais moom daf ma gis rek def ma comme rakal bu mbokkal ndey ak baay man tamit ma def ko comme sama frère daf may xelal te lu baax rek la may waxal te xam naa ne du ma dugal tey ci lu bon mais man itam dama am kilifa dama bëgg ngeen toog xaar ma wut leen sama papa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Harga ini gimana? Alhamdulillah. Ana sekarang ini sejam ubah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mungkin nak lagi jaga ya. Nah, wah ini dah nak ubah. Alhamdulillah. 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 Siha sakarilla. Alhamdulillah. Warga. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Harga. Jadi mau nak kau tanya. Ma jàmm la woon rek. waaw jàmm la woon. boo gisee tey ñu ñëw fii ma ànd ak sama xarit bi Mouhamed. wax dëgg yàlla sànq si ñu ngi doon waxtaan ak Fatou. si lañ waxtaan ak moom pare mu ngi moom tamit dëgg yàlla ñu tontoo xam nañ ne ko am yar la. mënoon nañoo wax ak moom rek mu pare ñu dem fi yoon waaye dem na xaaral ma woo leen sama papa. gannaaw nag sama xarit bi di Mouhamed. dëgg yàlla xawoon nañu ko gisante du ci gëj a gisante. ndax dafa génnoon. waaw nekk si àll bi. te mu demee ba gis ne wax dëgg fi yàlla war naa mën a jël soxna mu ñëw wax ma ko. jaa xamul Fatou bu baax sax mais man la miin. moo taxoon ñu ànd bi pour wax ma ne ma dafa bëgg soxna su baax. wax dëgg fi yàlla man nag gisuma fenn foo xam ne jikkoom doy na ma fu dul sa kër gi. kenn ku dul Fatou. dëgg fi yàlla yar nga ko yar boo xam ne yar bu rafetlu la. moo taxoon man tamit ma ñëw fi ànd ak moom. te tànk caaxaan daal taxu ñaa jóg. wax dëgg fi yàlla dañ kaa bëggoon jël comme soxna. comme ni ko Djiby ñu waxee sama xarit la depuis ba ñu nekk booy ba léegi ñuy ànd yàlla def na nag toog na ay année moo nekk si àll bi di kër yi bàyyi woon ko fii yàlla def ma ñëwaat fii ko alhamdulilah ba ma ñëwee nag ma war a takk soxna jot ma ñëw ba si moom waxtaan ak moom mu xamal ne ma koñ bi daal gis na fi xale boo xam ne macha allah doy na ko muy Fatou mii ba ma waxee nag ñu ñëw fi nag tey waxtaan ak Fatou macha allah kàlla yi ma waxoon si moom yëpp gis nañ ko parce que bu ma ñëwee wax ak moom dañoo tontu rafet macha allah mu xamal ñu tamit ne moom du joxe kàddu sans ay kilifa mu xaar nañu mu xaar nañu woo sama kilifa moo waral sa ñëw fii tey te man nag dara tax maa jóg ay caaxaan bii de damaa ñëwoon nga ko soxla si fàtte yàlla suñu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo taxoon ma ànd sama xarit bi ñëw loolu daal moo nekkoon suñu tànk. macha allah dégg naa kàddu yi bu baax a baax rafet na bu baax te tamit wane na ngeen ay responsable ngeen caaxaan taxu leen a jóg su ko defee rek man li ma leen wax mooy man moom ñëpp xam nañ ma ci caaxaan moom doxuma ci waaw lépp luy caaxaan moom dama ko jël tege fële man daal farata laa bëgg koo xam ne day dox farata bi man damay ànd ak yow su ko defee nag comme li ngeen wax gis nga ko mu ngi nii Fatou maay waajuram waxtaan ngeen mu woo ma
te moom xale bu am yar la xale bu am kilifa la su ko defee tamit jibi mi xam naa ko bu baax xam naa ay waajuram te it yaakaar naa ne magu faatu mi moom la jël def ko comme magam dafay ñëw yenn saa yi xanaa fan yi rek temps yi rek bañ ko gisul waaye dafi daan ñëw su ko defee comme moo la indi loolu day dalal suñ xel li ma lay wax rek mooy man awma caaxaan incha allah bu fekkee li ngay wax farata la ci yow yónni say waajur ma may la soxna ndax man benn kàddu laa am te mooy lan mooy kàddu gu dëgg te mooy ne gis naa leen am ngeen fulla am ngeen fayda defu leen nii gone yi ñuy def dem di kal ci mbedd rek di waxtaan ci mbedd rek di def seen yëfi bopp incha allah seen waajur yi bu ñëwee rek ma may leen soxla incha allah bu soobee yàlla. dégg nañ sama bu baax incha allah bu ñu jógee fi bu demee dinaa ko say waajur ñu ñëw fi incha allah comme ni nga waxee rek lépp loo si bëgg rek incha allah dina si am xam naa dañ ñëw jëm ak kër yi parce que xar-xar yi dañoo war a dem liggéey ak yooyu moo tax il faut ñëw jëm ak kër waaw baax na xam naa dañuy ñëw ak kër yi li ma leen wax daal mooy bu ma leen ko mayee tamit de moom du fanaan waaw amul benn musique jël seen kii boo ko bëggee rek waaw Fatou ñu ngi def dallu fii tuuti alhamdulilah Nijaay yaa ngi toog waaw man maa yaa ngi si biir fii tàng na de xam naa ne kii xale yi ñoom bi romb nga leen ma waaw kese naa ñoom xanaa moo ñuy fubal fii si koñ bi rek déedéet jibi la xam nga woo jibi yow seetlu ko sama nuyu nañ ma sax waaye dese ko man moo fi àndaloon ak sama koñ bi léegi ñëw di waxtaan ak man ci mbiru soxna macha allah xale yu am jobam yi ñoom nee naa bëgg jabar xale yu yaru macha allah xale yu am jom macha allah dox responsable boobu macha allah moom ñëwoon nañ fi di waxtaan ak man ne dañoo bëgg soxna waaw man nag wax naa leen samay wax ne ñoo ne toog ji moom xaritam bi nga xam ne moo ànd ak moom waaw moom ñoo wax dafa bëgg soxna su ko defee jibi tamit gis ko daal di ko yebal fii daal di ko indi ci Faatu mu xamanteeg moom waxanteeg moom Faatu mi waaw waxanteeg moom léegi nag Faatu nag ne leen moom waa dafa am ay waajur woo ma ñëw ñu wax ma waxi kilifa wax di tegg na wax di am yar wax joo xam ne boo ko déggee da nga xam ne nii macha allah ay xale lañ waaye ay mag ñu baax ñoo leen yar wax naa leen incha allah ne leen comme que soxna leen bëgg may leen nañ ñëw nañ indi seen waajur yi su ko defee may leen soxna moom. ko leen di may nijaay benn problème benn problème nijaay boobu moom mënut a nekk ma may leen soxna incha allah loolu moom mënut a nekk moom lu mu mës a wax nag ci kër gi ànd naa te yow waaye bii moom duñ ci mën a ànd sama doom gi jigéen gi nga xam ne moom kese laa am parce que nu koo laa nga ci digg Kaolack gii amoon leen loo may waxal lu naan ma nga may wala kaan yu bëri ñi nga xam ne amuñ dara yow kii na ko may da nga xam ban xel la bokk ma ne déglu ma ah nijaay li bu du ma ko nangu mënu ma laa déglu ma bu ma wax ngay wax dinaa wax nag tey moom dinaa wax bu ma wax ngay wax de dégg nga li ma la wax sëy bi moom du fi amee tey du fi amee ëllëg te may dund xanaa ma dee sama doom ji moom du ma ko may toogal ba ma wax la li ma lay wax ba pare laa toogal mënu maa toog waxal rek may dégg toogal laa wax gi daal day gaaw waaye sëy bi moom du am kër gi man maa fi kilifa wala yow yaa fi kilifa ah ñu ñaar ñëpp la daal doom ji man maa koy may doom ji bàyyi mooy joxe ordre pour ñu may mayam nag Fatou wax naa ak moom bëgg na yow lu sa yoon ñii bëgg nañ am nañ fu la fa ne ñëw dox ci farata danaa ko may nag man xaw ma caaxaan wax naa ne bu baax yow yaakaaroon naa ne xam nga waaye xamoo ma incha allah bu yónnee ay waajuram fii danaa ko may moom kenn mënu ma si du nekk waaw baax na ba xam ne du nekk ba xam yaay bañu ma si dara sëy bi du fi amee tey du fi amee ëllëg ma ne bañu ma si nag ba cour de la haie waaye sëy du am waaw baax na ba xam yow yaay kilifa bi wala ma maay kilifa bi may wax ngay wax waaw foog nga ne lii mën naa nekk lii moom bañ ma ci dara tey moom bàjj na ma. maaleykum salaam moom mu xëy na mbaa jàmm. du jàmm kay. ah man de ba ma ooyee li ma def sax xaw ma ko. du jàmm xam nga àdduna ak tàngam bii ba nekkit sëy ba léegi nag gis nga dama may muñ ak moom bi mu wax nag moom mënut a nekk
nee na day ak ba yow xam nga gënoo ma kaa xam ak ba tàngam gi sëy bi moom du am yow la kay yow la yaakaar boo yow la yow kay man moom soo xamee ay man baaxi ñes mi jaaxal na li moom bi fi amee moom day yomb torop wante man bi fi yegsee dina xam ne lépp dëgg la xanaa bi ko yegsee moom salaamaaleykum ngeen mën koo fay. ma ne yow di ma ne yow amuñ dara lu ñuy wax ak yow toogal nga def xuju nii laal lu xew ngay laajte lu xew ngay yow adu baax yow kenn nga xula dara de ni nga nekkee ne war nga koo bàyyi boo ko lijjanti wala ma lijjanti ko suñ doom ji bi yow kese ko jur dañ ne bàyyi nay bàyyi te soo may ut man maa fi ne xam nga lan la sëy bi du fi amee ah yow kese juróo doom ji de ñun ñëpp a si am waan ma ne ñu waxee ba pare ngeen déglu man góor duma yab waxuma la jigéen nag ku nekk di tal da fekk rek mu nekk ci yoon waaye bu yàggee yoon ñu wax ko déglu ma fii maa kilifa gi fii sama kër la fii maa ne ñaata yow maa la fi indi yow sama rakk nga mënu leen a baj-bajee ak baj-baj yi ba li may def nii duma ko def Fatou danaa ko may Mouhamed moom fekk de kon yow ki ngeen may xam nga wala kaana la wala kaana la ma amul ne tus ki nga fi indi man xam naa ay waajuram xam naa ne boo ko xamee ne ñun loolu liggéey ma ne ko xam boo naa koy may da koy may ku ko jar déglu ma. loolu nañ la wax xam naa ne du ànd ak ku bon ku ko fi indi xam naa ne du ànd ak ku bon te nag wóolu naa ko te danaa ko may soxna loolu moom kenn du ko mosee dindi ma ne la laa wax bu yóbboo nga wax amul lay wax nit ñi ba loolu sëy bu moom du fi am tant que maa ngi sama bakkan bi di dund sëy bi du fi am moom du mën a nekk de ah yow ko yëpp yéen bu ñu waxee rek ngay taxaw di wax ne yow looy wax rek mooy am loolu nañuy seet du ma toog ak yéen di wax danga wax nag ndax bi moom yi woo nga teel a oote nee nañ ko bàyyi yow mu xëy donc loolu amee nga xam ne ñàkk na ko toogal na sa xol di seet waaw ma ne bañu ma ci dara xaw ma da ngeen di dof dof lu xaw ma da ngeen maa yab di ngeen bu ngeen ma fi tàngalee fii tàngal da nga bëgg nga tàng ndax li nga bañ a am ma ne noppi laa wax waaye yéen a bëri wax yéen mën ngeen a tere ba du ma may sama sow sama doom bi man dama jur ko damay bàyyam damay kilifa dañ saa am wàll te yël sa gémmiñ te bu ma la fekkaat de dugal nga dem sa kër laa wax bu ma la fekkaat laa maa ngi dugg bu ma la fekkaatee da nga xam indi woo ma fi naa la fekkaat rek bu jëlee la nga yow saa li may dox su jeexee rek dinaa dem indi woo ma fi mi ngay bon xol yow xam nga dama lay xamal yow mu xëy na sa xol seet ji nga kii yow fii nii lay nekk di tàng wante man moom xam na mu baax man na lu xas ba wax noonu lay def waaye li ma ko amee moom bañu ma ci dara lii moom sëy bi dafa dul am na sa xol seet man nag aw ma toogaay maa ngi nii di dem waaw baax na kay dem salaamaaleykum. waaye ana Fatou. ñoo ma gën a salaam rek ah ay Fatou naka la ñu de. ay waay naka lañ la ma. yow Fatou yow yaa leen. yaa ngi si léegi naa ñu ne dañ lay takk. loolu de boobu nouvelle bu neex la dinañ ci kontaan nag. dégg ko mu naan nouvelle bu neex la yow Fatou mu la séntu woon ma séntu la woon ci avion nga ñëw wàcc sa yoon mbaam yow mbëggeelu Inde yi nii kañ la xew borom million yaa ngi fekk borom milliard borom limousine ak questionnaire yi nga may duggal ci mankan kunkan yi. yow de Fatou yow ndaxate bett nga ma ak yow fu ma la séntu woon Fatou gisoo kii amul dara gis nga ñun sëyeeguñ dañ lay wax lu leer gis nga ñun xaaju bu ñëw sëy dañuy foo ba si kanam waaye nga nekk fii di sëy gis nga yow boo sëyee yaa pet gis nga fii wax ni góor a baax sa baay a tax nag xamal lu ma la wax kanamam bi lu ndawee nii naa fekk bu mag la bu ko déglu déedéet man dama la koy wax ma ne ngeen nopp. gis nga fii kenn ñëw fi bu ñu gis nga taaru jigéen mooy sëy. te dem cee toll nag dangay sëy bu fekkee bootaay ba pare. bëgg nga ko te moom it bëgg na la say waajur ànd na si. say kii mënu maa defar moom bëgg na ma bëgg naa ko samay waajur ànd nañ si. mbëggeelu Inde yooyu moo fi jeex. déggoo ma mbëggeelu ne Inde yooyu. gis nga alalu àdduna du dara dañuy dem rek bàyyi ko fi ñun ñëpp àdduna du neex ba nga dee ñu suul ak alal ji xam nga lu ma bëgg nga dem sëy téye say ñëpp daal ñoo fekk ci kër ga nga dem téye leen te ñii bu leen déglu amuñu toogaay nag dug leen ñu dem di ngeen di baadoole. bay naa fekk ko
gannaaw bañ demee fële nga xam ne mooy jàkka ja def farata ji ñëw fii nag si kër gi xam naa ne dañuy fàttali tuuti rek ndax li ñuy wax fàttali dana jëriñ jullit ñi te yow yaay suñu imam jàkka ji kii ñu ngi nii Paaro moom laa ko bàyyale lay jàng moom it xam naa mooy sa naay bi kii di sëñ bi ak kii ñoo ànd jógee ci mbokk Mohamed bi su ko defee rek xam naa ne dañuy bàyyi ilimaan sànni si ay kàddu su ko defee ñu jox ki nga xam ne moo ko bàyyale après jox ñi nga xam ne ñoo fi teewal mbokk Mohamed yi su ko defee rek ñu daal di ñaan rek ndax farata yi moom mën na ko pare maye nañ ko ci jàkka ji fii nag moom lañ fii fàttali wante rek kon imaam bismillah. sëñ baax yi jërëjëf li nga def moom dañ koy rafetlu rek parce que lii mooy diine bi mooy islam ñaari xale buñ bëggantee dañ leen teel a maye ñu sëy looloo gën boo leen mayewut ñoom danañ may seen bopp parce que jamono ji yàqu na yàqu goo xam ne xale boo leen mayewut rek ñoom ñu def musiba nag lu si war mooy nga teel leen a maye parce que loolu tamit lu rafet la ay xale buñ toolee sëy dañaa war a sëy waaw loolu yàllaa ko farataal ko defee nag ñu jox suñ paarax mi nga xam ne moom lañ ko bàyyee la rek kon daanaka jarutul sax mooy jël kàddu xam lu ñu waroon wax yëpp imaam wax na ko ak seen baax yi sama kàddu du dara lu dul kontaan ak sant ndax yow ku baax na lu yonent bi doon wax loolu na yore sa njaboot gi jàng na leen sa yar na leen bon ma des sëyti may na leen ñu sëy soo xooloo ay xeet xooloo ay lii xooloo ay laa sa léegi jamono loolu moo ko yàq soo wax naa kii du géwél la wala kii ñeel la wala kii laa ban dem léegi du deneen xew si xale yi ñoom muy noonu boole mayu mën ne dem feneen sa àll ba doonte ay tubay ci boobaa problème day am rek boobaa ñun loolu ma lay wax jërëjëf. jërëjëf doguma sax yàlla boo dee dog waaye fu nga dagg noonu fa lay tàmbali sëñ baax yi ni nga def ànd naa ca yow baax a baax ndax li nga def nii bu nekkoon man la du ma koy may sax sama la sax ay lii nii damay ñëw rek nga mokkal nga Alxuraan bu ko jamono yéen di waxee mokkal nga Alxuraan mu ne la waaw mu ne ma tere ay rek ma tere ay rek ma may la soxna nga dem moo tax suñ faal wax dëgg la xale yi boo leen toll demee rek buñ demee rek dañuy dóor a tubay te lu doo si mën dara mun nañ saa jëlee dañ saa jëlee leneen te doo si mën dara man daal suma loolu laa doon sànni sama kàddu baax waaw sant bu baax wax dëgg yàlla dama kontaan bu mun maa wax sax waaye avant tout dama leen présenté kii nii nga xam ne mooy Kéba moom nijaay la si Mouhamed sama xarit bi nijaay moo fi teewal waa famille bi yëpp waaw ñu ngi koy sant bu baax man tamit bañ ko waxee mbir mi kontaan na si loolu lépp lu mu jàppul naka bàyyi ñëw waaye dama leen sant yéen tamit imaam yéen ñëpp ñu ngi leen sant bu baax moo dëgg yàlla dama kontaan ba xamul may wax daal xanaa di ñaan yàlla sëy bi moom yàlla def si barke rek mais dem si ay njaboot yu baax a baax daal wax dëgg yàlla kontaan nañ bu baax def ba mu fi ñëwee ànd ak Mohamed li ngeen ñu waxoon yëpp waaw da ngeen ko comme ni ngeen ko waxee woon rek noonu ngeen ko defee yombalal ngeen ñu woo yombalal ngeen ñu dëgg yàlla ñu kontaan bu baax waaw. waaw kay macha allah. daanaka dañuy yemale fii jotaay bi rek ndax kii yu bëri na soxla yu bëri na te dañoo waxoon dañ koy simple rek su ko defee buñ juree diine ba pare muur ko mu daal di dem fa nga xam ne mooy seen ko kon imaam nga def ñaan rek ñu tasaaroo incha allah. اللهم صل على سيدنا محمد الهادي الى صراطك المستقيم سبحان ربك رب العزه عما يصفون على زيادة jamono ñoo xaw a bëri tey lii moo tax ma xaw a sonn quoi. léegi balaa ngay tëdd bëggoon naa ñu waxtaan. waxtaan maa jàmm la. xam nga depuis mariage bi léegi mën na 6 mois te demagum sama kër. dama ne ma sama yaay ne war nañ leen a seeti. li nga ma ne xam nga rek ak liggéey bi. temps du ma am temps sax yow gis nga kër gi presque dimanche laa fi yéen loolu mooy problème bi léegi ma xoolal n'est-ce pas tey le vendredi. suba samedi dama am ay partenaires yu war a ñëw yu war a liggéeyal ay garaaw bàyyi ba dimanche incha allah bu ñu xëyee ñu jéem faa doxantu ñëwaat dimanche moom j'espère que ñu ma bëri liggéey quoi. waaw ok. bonne nuit. tey moom dama koy teel a.
salaamaaleykum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kak Papa. Ya le. Nah, ya berapa? Alhamdulillah. Ya ini ya kan lagi. Masya Allah. Ini lagu beda. Kalau pokoknya remon sampai sekarang. Teman tadi sebenarnya dari ini tidak. Masya Allah. Itu dari Masya Allah kan kami itu. Nak kecuali alhamdulillah. Jadi lagi Mau tahu saya? Kira lo saudara sedang lo nama dah nama papa maya, mana gua? Sumpah pakai info ni saya tu. Untuk orang new kita boleh chat sedang. Anak sini ya, bang sini. Ini sendiri kamu nak kamu. Mukai. Ini jah. Kan lepas. Satu. Nede. Muhammad. Sawa. Ini si jam. Sawa. Asal lo akan. Kan nama nal. Ada lepas. Ini si jam. Berarti mengayan gitu. Ini semua. Apa ini nak tak kami? Gis nga. Waaw man de lii laa ko bëggaloon moom. Papa. Inde tey dañ faa ñëwoon rek pour nemmeeku si leen yow suñu yaay yu baax ji nga xam ne lii yëpp amee tey yàlla ak yéen la parce que jour mu fi njëkk a yow di ñaan si Fatou mi soxna neen ma kaa yombal loolu macha allah ma ñëw ngeen def ko si mu xewale ñu def ko mu simple macha allah ba mu ñëw tey di la wax nag Fatou moom maa ngi koy sant di ko gërëm wax dëgg neex yàlla amul benn faute benn erreur bu muy def si kër ga. moo taxoon daal tey ma ne ko il faut que ñëw seeti sa yaay ak sa papa jéem leen a wan leen suñu contentement daal di la wax ne kontaan naa lool si moom bu baax a baax macha allah te mu ngi praal mu ngi sagal moo taxoon yaay lii moom dana ko baax. Yow yi bëri na di ma maanaam ak jëmee jëmee. jar na ko jar na ko xeeb nañ ko lool xeeb nañ ko lool. Di ma bëri na moom. Fatou moom moo nekk yaree moom. moom lu mel moom mu si dindi dañoo xam ne daa teg yoon. waaw macha allah noonu lañ ko yaree. ñu ne keeti bee maake sax de maa ko teg si kaw taal. bee maake yi yow naa ñaari bee. ngeen bokk si ak yéen incha allah. xam naa soo demee naa ko jox sama chauffeur bi Cheikh Omar mu andi leen. waaw dama koy xanaa mën ko jël si sax. waaw bàyyi la nga nekk rek. macha allah man de boo gisee ba nga ñëwee ci njëlbeen bi. Mouhamed mii de mën naa ne mooy góor yi gën ci góor yi te yéen tamit maa leen di sant ndax yar bi yéen a ko def si ñun baax gi muy wax si man de si ñun la nekk ndax moom tamit teral na ma suturaal na ma te gis tamit comprendre na ma maa ngi koy sant di ko gërëm aw ma fayal yàlla baax na daal li mu bëgg moo ko xam yal na ko yàlla defal. jigéen la matul waaw bu toolee nga jéggal ko bu juumee nga baal ko te yaakaar naa ne nit moom mënut a ñàkk ay juum su ko defee ngeen di dimbalante loo am bokk ak moom yërëm ko loolu rek mooy soxna yow itam Fatou nga gën a góorgóorlu rek li ñu la waxoon ba ngay muuru rek loolu lañ lay waxaat jëkkër sang la jëkkër dañ koy tarbi ak nu mën a mel rek fonk ko tarbi ko suturaal ko lu am nga bokk ak moom soo ko defee rek seen dund dana neex te Yonent sallallahu alayhi wa sallam ba tey day wax ne rek ne jigéen bu jullee ay julli juróom woor weeru kooram aj màkka bu ko amee saa mu ko yem jëkkëram gërëm ko nee na bu faatoo dañ koy ibbil bu juróom-ñetti aljana yëpp juróom-ñetti buntu yëpp dañ koy ibbil comme ni ma ko waxee rek su ko defee ne ko bu duggal si wu la neex su boobaa loolu mooy njëriñu jëkkër teewul da nga jaamu yàlla waaye tamit da nga ko fonk da nga ko suturaal ak nu mën a mel ngeen góorgóorlu yaay yi tamit nañu jàpp ne sëy yi du xaalis sëy du alal sëy lenn la loo xam ne yàlla mi ngi ko takkee ci aras bu ne day am rek day am moo xam ñu am moo xam ñu ñàkk am nañuy xool ci diine bañ a xool ci
kii ban waaso la bokk kii ban xeet la bokk kii mooy kan kii ku yaayam ndax am na dara loolu amul sens su ko defee ñu mën a dund ku neex ku nekk yéen sa bopp moo borom jàpp su ko defee rek ñun ñëpp nañ àndaat tamit buur topp ci li yonentu wax yoonu lislaam dafa doon yoon boo xam ne yoon bu noble la bu sedd la problème yi ñu indi yëpp ci sëy yeeg ci ménage ci yeneen ak yeneen ba di dem tribunal dañoo bàyyi yoon bi yoonu salaam bi tam dëgg su ko defee rek xanaa ma doole leen di leen ñaanal rek su ko defee loolu daal laa amoon lu ma leen wax. waaw kàddu yi rafet na xam naa ne ñoom dem sax xam nga temps bi mooy ko waaye yow dañoo bëggoon yéen waaye xam nga temps mooy ko xam naa ne ñëw dem toog waaw men ñaan ñaan سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله يلا يا